wa taxfiru sunuba qaidatan li ru'asa innaasi kooku nag moo fi indi woon tool yoo xam ni day mel ni tool la yoo xam ni am na lu mu ca digge woon loola duñ ca xóotal damay ñëw rek sëñ Moussa bala maa ñëw ci liñ bëgg a waxtaane nga ñëwal ma ci dëgg-dëgg solos sëriñ bi woote googu mu woote woon ndaw ñi waaye résultat ba waaye nag mu indi fi loo xam ni patrimoine boo xam ni damaa wax ni sëriñ Saliou moo fi mës a indi loo xam ni da ngay ànd ak sëb sëriñ ci ay tool du nangu nga jël jala gi waaye moom moo lay gën a bëgg a liggéey ci liggéey sëñ Tuubaa bi loolu sëñ Saliou Mbacke moo ko indiwaat jamono ñu bëgg nga ñëwal nu ci loolu incha allahu taala ñu door a ñëwaat bu soobee yàlla ci li nga xamante ni mooy waajtaayu liggéey bu am solo bi nga xam ni moom lañ fas yéene dëgmal. akasa sëñ Koso ñu ngi rafetlu bu baax laaj bu rafet bii nga nu laaj nga xam ne dañoo neex lool ndax xamees na ni nii jamono gi ñu jamono teg sëñ Saliou Mbacke ak du suñu jublu ndimbalu yàlla la li sëñ Abdou Khadre wax naan xaw ma góor yàlla kuñ dimbali lañu xam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax alxadisul xutsi moo njëkk leeral ko na ko maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman lan mooy ngëm xamoo ko lan mooy alxuraan xamoo ko waaye gis nga bi alxuraan ñëwee dañu ko walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina ak leer la goo xam ne ñooy xool suñuy jaam ku ñu soob ñu gindee la ca jàngat gi ñu ci am mooy sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou bi mu tollee ci woote gi wax nga ko léegi say biir wax ndax kat booy xool bi sëriñ Tuubaa di wax ci doomam yi ba àgg ci Maulana Cheikh Saliou lu ko jiitu danaan wax ci njaboot gu ku ci nekk la sa borom subhanahu wa taala jagleel bay leeral ku mel ni suñu fàllu daan ne jubóo gi ma jubóo ak sama borom ba lu ma ko laaj mu jox ma ko kooku dama ko jox Mouhamadou Fadal daal di wax naan sëñ Abdou Lahad ku mun turam wi te di ko sellal sa yaram araamal la sawara sëñ Abdou Khadre kasaalika nga xool ku mel ni sëñ Son yi bu ma naan sëriñ Son yi bu sama bàyyi la waaye bi mu àggee ci ku mel ni sëriñ Saliou dani moom Saliou kat liggéey gi ma doon liggéeyloo jaam ñi ngir jariñ leen payoor ga mag ak moom kon loolu da koo wax jiitu laata sëñ Saliou di woote waaye sëñ Saliou day mel ni foofu déggin yu bari da ciy am ndax bi mu tolloo ci woote dani ila tawali fi yaqudullahu asrara la ilaha illallah yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarxiya afistuma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri daan ne nag doonte yelaw ma ko ñu barkeeloo ca waxam joojee kon sëñ bi moom wax ji mu waxoon moom mooy wax jooju mu waxoon ci sëñ Saliou ni liggéey gi mu doon liggéey jaañ ngir jariñ leen payoor ga mag ak sëñ Saliou waaye xool sëñ bi mu ñëwee nag fa mu waxee dégg gi ñu koy dégg dëgg nag mooy moom moo ñëwaat mel ni dañ ko ñàkk dégg mu laaj gone yi ñu jox ko mu ne donte yelewu ma ko ñu barkeeloo ci waxam joojee daan na sëñ bi nag ku ko mosaan a jox sa gone ci mujj gi daan nga ko wax ni na nga ko jàngal te liggéeyloo ko te yar ko moo tax bi mu demee ba mu leer na ne moom moo war a jëf-jëf ji moom la sëñ bi ne mooy faykat bi moo tax mu ne donte yelewu ma ko ñu barkeeloo ko ci waxam joojee moo tax moom bi muy demee bay waxa daa dem ba yàgg 1999 moo wax ak jëmm jooju ñu naan sëñ Béthio Thioune daara ji ma nekkoon ci Daaru Tansil muy Xelkom numéro 2 sëñ Saliou tuddee ko Huna Daaru Tansil bi mu ko fekkee dane ko na nga xam ne kat jëf looy sama liggéey te jëf ju ne xam naa payam kon sëñ bi da lay leer ni moom mi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na mooy faykat bi liggéey gi ma doon liggéey jaam ñi ngir jariñ leen sëñ Saliou mi moo koy fay sëñ Saliou bi mu ñëwee nee na kat man jëf looy sama liggéey te du ma jaawale jëfu nit ak moroomam daan ne sàllahu de nit ki de mënoo koo jariñ te liggéey la woo ko daan ne sàllahu de liggéey sëriñ Tuubaa nag du ma ci yërëm kenn am na koy wax ak moom mu koy leeral ci daaraame woote gi mu woote woon ngir soros liggéey bi ñu ma laaj mu daan sàllahu de daara ji de bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi bañ fee ñëw teewul nga ñëw fi lu sëñ Tuubaa bind bala fi la daan ne sàllahu de na ngeen xam ne liggéeyu ndey nag taxu fee ñëw kenn du barke baay mel ni wax ji daa xaw a diis mu jugi ne sëñ Saliou si radiyallahu anhu daan waaye sàllahu de ku sa ndey liggéeyu doo fi ñëw kon moom leeral na ni kon ndimbal la solos si nag li ko waroon a tax a jug li ko tax a jug dëggantaan mooy defar doomu aadama mooy yar ko ci himma mu yitte comme ni nga ko leeralee rek mooy tarbiyatul xaal ak loo xam ni moom pas-pasam la moo tax mu daan leeral naan waladul xalbu ak waladul sulbu daan wax naan waladul xalbu yuridul maalan mu daan wax naan waladul sulbu yuridul maalan waaye mujj gi mu naan waladul xalbu yuridul xaalan mu ne yéen nag yéenee samay doomu xol doomu ndigg nag mooy doonu alal ji waaye doomu xol nag mooy doomu xaal ji nga leeral moom nag ba mu tollee foofu ci woote ci tarbiya ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci li Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi
donte yelewu ma ko ma barkeeloo ko waaye loolu tàmbali liggéeyam la ci bi mu toogee xalifa waaye bu ñu fàtte ne daan na wax naan ba ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi day lu ma dab waaye defar doomu aadama tax ma jug kon tey jii day mel ni xalifa gaa nga feneen waaye doon jim doon Sëñ Tuubaa di defar mbindeef moom jugul ci Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou Mbacke mii nga xam ne bi mu demee ba mujj gi nag mës nañoo fekk Daaru Xudoos daan ne maa ngi ñaan liggéeyu Sëñ Tuubaa bi yàlla na matee seeni loxo liggéey booboo waral tey jii nangu gi ñaanam nangu moom Sëñ Saliou moo waral tey ñun dong yi nga xam ne biñ jógee ci daara ji ñun ñi ñëpp toog ci plateau bi ñii 2009 lañ jógee ci daara ji ñii 2010 yàggul dara ñu ñëw tax laxasaayu ànd ak Sëñ Cheikh mu Sëñ Saliou liggéey bañ seqaloon ak waajuram ne ko dañuy soppi liggéey rek waaye duñ bàyyi tool yi jublu bu Sëñ Saliou nag moo ne woon ku fa ñëw jariñ mboolem mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa njaareem daan wax ni boo demee su ma gisee ku ma tàggu jëm fa Sëñ Xalil sama jëwriñ nekkoon jëwriñ daara alamul xabir bokk ak Sëñ Alaaji mi nga tudd léegi ndey ak baay Sëñ Saliou ne woon maamam ba noppi dénkoon ko daara ji ñu naan daara alimul xabir su ma tuddee ku mel ne Sëñ Soy bu Ndoy Ridwaan di nga xam ne fa la ne woon ñoom Sëñ Ibu Touré daa mës na Sëñ Xalil da koo mës a tàggu ci këram gi ne ko damay dem Xelkom Sëñ Saliou jox ko loxo na ko foofu de su ma gisee ku ma tàggu jëm fa damay bég ndax mboolem mag ñu toppoon Sëñ Tuubaa njaareem ña nga fa mës nay wax ak nit ba mu yàgg ne ko su ma leeran ne ñaq murit yëpp tàbbi nañ Xelkom ma bàyyi ko woote ki ma jaaxal mooy ki dund ba dee te demu fa kon rafetaat njot te xam ne jubloom du woon lu dul jariñ nit mbindeef yi te xam ne tawfeex la woon xanaa ñu gàttal ni foofu rek sëñ Koso loolu moom bokk na si jublu Sëriñ Moussa Seck dafa mel ni loolu nga wax rek mooy li nga xamante ni tëjewoon na ko ay waxam te mooy rus na maa jamonoon teg kuy dem sawara loolu di lu am solo te it loolu xam nga ni firnde ji mooy amul kenn koo xam ne ëpp na ma yërmande ci bindeef yi loolu di lu am solo loo xam ni kon moom noonu mu ko waxee ci bayitam yu mujj yooyu te mooy rabbi bi ma yasalul axsaana xat faja bi jaay afdali man lillahi xat laja te muy xasida gu yéeme rek da nga ci dégg ni kon Serigne Saliou mission mooy jël nit ñi li fi des ñëpp ñu fexe ba dugg ci biir liggéeyub Serigne Touba boobu te buñ ci duggee rek xam na ne dañuy mucc mooy ni nga ko waxee léegi te junj ko te mooy bu ma wóora ni ñëpp dem nañ xel koon rek kon day mel ni lépp dana daal di baax tey ak ëllëg kon damay daal di ñëw rek ci Pape Souleymane boo amee looy dolli ci li Serigne Moussa wax ndax dafa mel ni yëf yi nag mu ngi tàmbalee neex su ko defee nga dolli ko ci rek ñu door a cëmbartalu nag ci li nga xamante ni mooy waajtaayu nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni bàcc la ak bees te mooy jëri ak roñ ngooñ ak gerte yóbbu ba mu sont ñu ñëwaat ci kanam ki nga xamante ni moo ko fi nekkal muy Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér ni ko liggéey bi nga nu sant gi nii waaw jërëjëf ci kàddu sëñ Moussa yi waaw day mel ni Moussa daa tudd sëñ Cheikh Mbacke ñi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ci liggéey bi ni ñu ko joxee laay leeral muy liggéey bi mooy suñu juróom benn lu at mu njëkk ma day la fa waroon lépp moo ñu ko defal an ma ca topp ñoo indi mu indi waaye bam ñu yeewee def nañu na ngeen fori na ngeen fer te fori loolee nag boo bëggee maanaam yéen a ji na ngeen for te fori te bajantu ci xewlu Sëñ Tuubaa yi loolee nag jublu gi mooy xamoon na ni Xelkom képp ku fay ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa di nga jaruñu képp ku fay ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa di nga yokk googu nag tey dem nañu lam ñu yéene woon lépp tey dal nañu lim ñu yéene nag moo waral yéene googu ñun moom lañ amaat ci yéene ko adduna yéene ko murit yi yéene ko jullit yi ba tax na ci nañuy woote Sëñ Cheikh Mbacke xam na ni Xelkom day ay njariñ rek fa nekk ndax Moussa nga koy wax léegi Sëriñ Saliou daa tarbiya te moo ni jëf lu mooy samay mbir te jëf ju ne xam naa payam te du ma jaalu jëf kenn ak moromam waaw loolee nag Sëriñ Saliou rek nañuy jëfal Sëñ Koso Sëriñ Saliou rek nañuy jëfal waaw ba tax na ñoo ngi ci woo ñëpp àdduna di ci woo jullit ñi di ci woo murit ñi di ci woo képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ngi lay woo ci fi salaati wa taslimi ala muqimi xam lu am solo loo xam ni dafa mel ni donga yi moom résultat ab Serigne Cheikh lañ loolu di lu am solo mooy ni ko sëñ Moussa waxee léegi te mooy dañuy soppi suñuy daara rek waaye naka jëkk dañuy ànd ak moom liggéey bi maa ngi fekk siyaar boo xam ne maa ko fekke kenn waxuma ko sëñ Cheikh daa wax ne sant naa lool Serigne Touba ci yéen ndax day mel ni loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko mu të day mel ni amee nañ ko ci amee naa ko ci yéen loolu ci biir keesu Fawzeyni la at moomu la waxal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kuy ñaan su ko tëjee salaatu ala nabi sunu borom dana ko nangu daal ni kon nañu tëjee wa salli yeen ala nabi wa sallim waqt bi haajaati kulli muslimin mooy lu am solo loo xam ne da nga ci dégg ni moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké fam war na nekk dafaa nekk moo tax bi nga xamante ni Serigne bi dëdd na ko wan ko ginnaaw it mbooleem liggéey bu mu fi bàyyi woon mu ànd ko rakkam yu tedd yi Serigne Moustapha Saliou Mbacké bàggale ko foo xam ne tey
sëriñ bi bu dikkat ñoom duñu soppi seenu jataay kon sëñ Moussa rek niñ koy waxee liggéey bii ñuy woote nag bokk yi mooy liggéey boo xam ni dinaa ko wax lu baree bari teguma ko ci bakkan waaye leer na man ci sama xol ni mën naa firi nii muy bëgg a wax daa am bayit wu ne ci xuqaa woo xam ne damaa wax ni bu doon aw projet bu ñu naal sëriñ Saliou bi mu ñëwee moo ko financé mooy tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati yow mi ma laaj ni ma nu mu ko ràmpale damaa wax ni sëñ Tuubaa daa wax ni texe ñeel na bépp jaam boo xam ne da ngaa dëggal jamonoy sëriñ Saliou lañ tàmbalee wooyu ñëpp murid sadiq loolu nag mooy dëggu nga xam ne koo gis xolam li ci bëmb mooy bëgg sëñ Tuubaa ak wóolu sëñ Tuubaa gëm koog yaakaar bi xidmatin sëñ Saliou woote fi ñëw jamono ma gis nga ànd ak sëb sëriñ mu gën laa bëgg liggéeyal sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ab bërëm min diis na ko du la ko nangoo bàyyee day gajj nga ne ci kanamam di gajj mu ne ci sa kanam di gajj loolu mooy bi xidmatin aw bi hubbin mooy dënn yëpp bëgg sëriñ Saliou aw hadiyaati mooy koo mën a yaakaar boo ko day jox addiyaat di nga teg ci wet ga addi joo xam ne da nga koy yët ki fi nekkal sëriñ Tuubaa te mooy sëriñ Saliou Mbacké kon yàlla na ko suñu borom fayal sëñ Moussa lii ñuy woote nag bokk yii déglu mooy mbàcc moo xam ni ak jëri te mooy bees ci ñenn ñi waaye roñ gerte ak roñ ngooñ lu koy def bàcc moom ab radoo koy def kon buñ amee lu ñu soxla mooy bokk na ci fourchette nag bu kenn ni awma ko déedéet amoo ko waaye dañ koy defar dafa naa ne képp koo xam ne jaay na juróomi junni wala fukki junni ci ay fourchette ci ki koy defar danañ ci am lu bari lu mën a yóbbu ak lan mooy radu moom ñu bari xam nañ ko moom it tëgg yi ñoo koy defar waaye lan saaku xotti saaku kon yow mi nga xamante ni da ngaa aman tonub ceeb dund ko yàgg sa kër ba mu jeex xotti saako yooyu am na njariñ boo gisee kuy dem xel comme boo ko joxee dana ko soxla find feer mooy yi nga xamante ne moom la ñu mboro sa saako yi waaye ak lan kubéeru ventilo mooy kon mboolem ñi nga xamante ne yàlla leen tawfeex ñu defal ay ventilo kubéeru ventilo yooyu mën nañ caa liggéeyal Serigne Touba ndax daa aman lu mu war a fi di wax passoire ñu bari xamuñu ko mooy gerte gi maanaam buñ fi ñu ko jal day def aw tund jaxasoo ci biir buñ ko jëqarcee ci fourchette yi ak rajo yi ba jëqar ci ko passoire googu moom la ñu war a jël layee ko léegi nag kubéeri ventilo yi moo ci gën a gaaw moo ci ëpp moo ci gën a murite moo tax loolu dañ koy soxla bu baax a baax ma bàyyi la rek nga ñëw ci woote goo nga xam nag moom la ñu war a woote ci liggéey bi nga xamante ne mooy Xelcom léegi sëñ Koso damaa bég loolu si sa kàddu yi ni nga ko leeralee xam nga liñ naan ab dong rek a mën a dalal moroomu dongaam tey jii ni nga ko leeralee ci xeeti leeralin ku dul yow mu ne mun ko leeral ndax ñu bokk teen ñooy laxasoo ay gaj comme tey jii liñ ci war a jàllale lu bari danga ko dugal ci biir ndax lii nga leeral ci passoire amatut waaye xeetu lii nga leeral ci xeetu kubéeri ventilo yooyu lim mën ci xeetu jeer gerte gi ak di ko bàyyi xel di ko xàjjale leneen lu dul moom munu ko kon loolu tamit fa laay sukkandiku rek ngir woote li ma bëgg a woote waale te it di leeral ne sëñ bi moom ñëpp a bëgg a liggéeyal jëmmam ji ñëpp dañoo bëgg a liggéeyal jëmmam ji moom sëñ Saliou ndax daa fees jamono fi ne foo tourné ci àddina rek gis ne sëñ Saliou nangam ak nangam ak nangam booy xool moom jëmmi turam wi moom sëñ Saliou boo ko adatee ni ñu naan da lay jox 99 turu yàlla waaye boo xoolee benn turu sëñ Saliou boo ci jël te 99 yooyu jëlal lu mel ni yaa raxmaanu boo xoolee turu yàlla boobu rek raxmaan da ngay gis ne sëñ Saliou jël na ko raxiim tamit mu ñëw léegi nag suñu borom digalu la nii jëlal yaa raxmaan di ko wértu naan yaa raxmaan dañ la doonal loolu ci biir mbindeef yi doonal yërmande yàlla ci kaw mbindeef yi yooyu nag doon gi nga koy doon sëñ Saliou moom boo ci jël rek daa doon loolu ba mbindeef yi nangul ko boppam aji joxe ji comme ni nga ko indee ki dem ba dañ koy jox ba mu joxe ba mu yàgg mu ne denc naa 19 milliards waaye sàllahu de da ngeen xam ne seen joxe daa jiitu laaj bi kooku sëñ Tuubaa da koo defandale nu ne daa ne sàllahu de ngir yërëm murid di mu ne sàllahu de seen joxe daa jiitu laaj bi ci xeeti yar ay adab yi muy wane moom sëñ Saliou diggante mi ngi mbindeef yi donte moo doon xalifa sëñ Tuubaa waaye da daan jox jëfandikoo ab yaram génn gi bu mu saan ne asalaamaaleykum bu jullee talibé yi maa ngi nuyu ñi ma bokki lislaam gi nga xam ne du bàyyi dara waaye xoolal bi mu fi mujj saahir foofu mu wootee rek fa laay tëjee mooy ni mu mujjee ni mu wootee ci yaamarikal mulki yaaman zallan hawadin waaye ni mu tëjee ci yaa rabbi ja'li li muridina maa fi isnika azim wasam laj maa kon booloo googu noonu mu demee moo waral tey jii nii ñun ñim njëkk a yar ñu tàmbalee ko ci doom ji mu fi bàyyi dox jëm ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne lu mu mës a am jox na ko jëmam ji moom te yemu leen ci ndax maa ngi dégg léegi ci biir annonce bi ci biir kii bi ñu wax ni yaay jëwrinu diaspora bi kon loola dafay dugg ci ñaanam googu mu yaa rabbi ja'li lil muridina maan fi isnika azim wasam laj maa ndax loolu day lu am solo loo xam ne war nga koo leeral loolu da nga ci profité wala xam naa woowaale waa bitim réew ngir liggéey bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm nga xam ne moom kenn amul lay boole gi moom moo ko taxan a jóg
léegi nag moom jóge na fi waaye la koy jëmmal mooy yéen ñi mu yar yéen a ko war a def dëgg la sëñ bi foofu dama fiy leeral loo xam ne gis nga li may wax gars yi naan leen sëñ Saliou diiru li muy ne ci ñun kenn mës a wéet ci donge yi yar nga xam ne ñun bi ñuy gone muy sëñ Pape Souley mi mën na ma cee seere amul ku mës a wéet ak moom daa nga fanaan ak moom ci néeg du ko bës ba fajar ak yeneen waaye amul ku mës a wéet ak sëñ Saliou gis nga sa sëriñ bi war na la benn yoon dëgg la noonu mu jëflanteeg ñun ci bi ñuy ndaw nga xam ne lu ne nekk nga xam ne xajul sax ci jotaay yi loola tey jii nee naa donge yi kóllëre ginnaaw lay féetee loolu da nga koy wax sa morom moo xam da ngeen a seq àddina waaye sëñ Saliou ñun jàpp nañ day sunu borom ci ñun ndax da moom lañ ne aslamtu nafsi ginnaawam nag ci saa luñ mën man mii sama kër dama koo tëj France kenn dëkku fa waaye jubli bi mooy jéemu ma koo fay jéemu maa gore sama diggante moom waaye damaa xam ne rek moom te lii moo ko jëf ci ñun man moom rek laa xam sëñ Pape Souley noonu yow sëñ Koso noonu foofu fi ma fay pëtaxlu mooy amul de benn dëkk booy dem jamono ji ci Europe Asie fekkoo fa donga yi xoolal lu mel ne tey Brésil maa ngi leen woo ku mel ne sëñ Mourtala Seck nga xam ne moo fay jëriñ donga tarbiya sëñ Saliou nga dugg diwaanu Argentine sëñ Ahmadou Bamba Dieng ne fa biir États-Unis sëñ Saliou Faye ne fa boo demee ba Turquie ba Taïwan sëñ Saliou Sall nga xam ni ñoo nekk noonu ci daara ji mu daan jàngale alxuraan ba mokkal alxuraan bind kaamel jox sëñ Saliou doon jàngale sëñ Moussa Sëñ Xaadir ba yàlla def tey mu am visa dem Taïwan nekk fa jëriñ donga yi amul dëkk booy dem jamono ji ci àdduna yi ci dëkk yi siiw yi Italie sëñ Moustapha Sylla diwaanu France man maa fa nekk waaye biir France rek waxuma la ay Paris man Nice laa féetee waaye boo demee biir Paris biir Nancy biir Perpignan foo ci dem ay dongaa nga fa yoo xam ne ci daara ji leen newoon te bi ñu fa jógee yàggul waaye liggéeyu sëñ Saliou bi daa mel ci ñoom noo xam ni dañuy dagg seen biir avion ñëw ngir liggéeyu Xelcom bi wanaat ginnaaw fii di Xelcom dem àggalewaat seen liggéey man damaa bàyyi sama liggéey contrat CDI laa am mosuma toog ci banc école di ko jàng waaye maa ngi liggéey boo xam ne amaana ne fekk naa fa junni nit yoo xam ne amuñu contrat CDI CDD renouvelable ngay am te moo ne mosuma toog ci ab banc école farlu googu nag maa ngi ko jàngee ci sëñ Saliou fa laay woowee nag mboolem jëriñ yi nekk Turquie sëñ Dambaay ñoom ñëpp maa ngi leen woo Turquie bàyyiwuma kenn maa ngi woo ba Côte d'Ivoire sëñ Ousseynou ñoom ñëpp di leen woo ci liggéeyu sëñ Touba Serigne Saliou bi nga xam ne amuñu ko dul moom sëñ Mor Faye féetee ci diwaanu Espagne maa ngi koy woo ak ñoom sëñ Dame Gueye ñu mboolem dong yi génn daal ñu ngi leen woo ci liggéey bi le 21 décembre insha allahu rabbi jërëjëf Serigne Moussa kon li nga wax daa mel ni moom la Serigne Abdoulaye doon wax ni as gor mooy koo xam ni boo ko defalee dara danaa yàlla naa fekk sa bis ba def ci lu ma mën ak lu ma mënul Serigne Saliou danoo defal féetunu fépp mooy ki nga xam ni moom laa wax ni tasturul uyuba wa taxfiru sunuba xaaidatan li ru'asa innaasi koo xam nag day fekk yow nga gën a suufe mu def la ba nga kawe saa su ne dama koy faral di wax ndax xam nga li nga wax nii léegi dama laal ki am man damay wax ni li sëñ Muntaxa di wax tawfiix mooy bokk ci sëñ Tuubaa waaye xaas moom laneen la xaas moom mooy say waajur jur la jox la Sëriñ Saliou nga nekk fa nekkin woo xam ni nekkin woowa mooy nekkinu teer bi ba nga jóge fa foo jóge te yow boo ko yëgee ak boo ko yëgul yaa ngi mel ni taal boo xam ne dañ caa ju ak gànj ba mu boy boo fa waree jógee la ca des rek mooy boyal fépp foo jëm ak gànj mën naa boyal àdduna bépp loolu nag damay wax ni loolu tawféex ndax li tax tawféex la mooy gis naa koo xam ne benn yoon la ma sa siyaare ji sëñ Saliou mu ubbi fenêtre am ba yëg ni xet génn na ci biir nii bi goo xam ne ba ko sëñ Saliou xoolee yëg na ni ba léegi xool googa moom ci lay dund xam nga kooku loolu tawféex yi sëñ Tuubaa mënu sa wees kon loolu mooy tawféex yi nga xam ne moom lañu andil ñu fas yéene ko départ nag ci mboolem réew mi fépp bàyyiwuma benn gox fii ci Ndakaaru am na ñetti départ di ngeen ci ñëw benn bu mag bi mooy fa sëñ Abdou Ndiaye nekk dafa départ ak daayira bi mooy fële ca kër sëñ Touba ga ca Colobane foofa départ bi la 21 yaakaar naa ne ku fa dem yaakaar naa ne di nga dem demin bu gaaw am na départ boo xam ne parcelle la ca case ba am na beneen départ boo xam ne Pikine la tali bu mag yooyu yëpp boo ñëwee di nga ko leeral waaye ni ma ko waxee réew mi ku dem Touba départ yaa nga fa Louga boo fa demee fekk fa sëñ Jilloog sëñ Cheikhouna Fall ñoom fi ne nii amatuñ benn jàmm ña nga ca liggéey bu tedd boobu ak mboolem ci réew mi fépp kon ma bàyyi la rek nga ñëw foofu ci li nga xamante ne noonu lañ war a waaja nag ndax fi mu ne nii dafa mel ni robinet daa tëjën Xelcom daaw la ma waaye kenn ku ne tey ñu ne robinet tijji na li la war mooy raxas sa ndab ba mu set te yaatal ko fas yéene dem duy Xelcom tijji na la 21 la ndeysaan jërëjëf suñ Koso waaw waaj bi njëkk bi nag moom mooy def itti Xelcom gi ginnaaw bu ñu ko defee ittee soññee bi sax xëy na du jëm ci mbokk donga tarbiya yi nga xam ñoo bokk nekk daara ji suñu mbokk taalibe yi nañu soññ woo leen ci liggéey bi Serigne Saliou Mbacké bii nga xam ni Serigne Saliou Mbacké saa su ne dama ciy ñëwaat rek jëf lu mooy mbiram te jëf ju ne xam nag payam te lu jaaw lu jëf kenn ak moroom mi ñu ngi ciy woo nag ñëpp ni nga ko waxee ci départ yi départ bu njëkk bi Colobane la ci jëw ni sëñ Abdou Ndiaye case ba am na départ sëñ Moussa dana ñëw ci numéro yi waa Touba France case ba ñuy déparé waaye bu dee waa xadara tur boobu ak waa Nour daa leen Touba Xelcom ñu ngi déparé Pikine ca tali bu mag waaj gi nag mooy waajal ko comme sànq ni nga ko waxee fourchette baax na ci râteau baax na ci
kubéeru ventilo it baax na ci ak ay saaku ak finifeer loolu it ñi ngi sàkku ci ñëpp ñu waajee ko noonu waaj bi ci gën am solo nag mooy le 21 bi bu oto yi départ ñëpp ñëw yéegandoo ñu demandoo ci bisu départ bi nga xam ne ndigal lañ ci am ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou kon départ le 21 moom mooy li gën ci ñun ci bis bi nga xam ne Serigne Cheikh jàppal nañu ko ci ñu départ ko mooy le 21 leneen li mooy bu ñu demee ku ci ne xam na ni liggéey ba mooy mbàcc jëri roñ gooñ roñ gerte ku ci ne xam na am nay jëruñ tool yoo xam ne ña nga fa ku ñu mel ne sëñ Bàcc Gay ku ci ne booy ñëw nga jàpp ne lañ lay digal ci tool bi nga koy def waaw mooy jëruñ technique ba fa nekk sëñ Bàcc Gay mooy jëruñ tool yi waaw loolu daal moom mooy waxtu bi sëñ ko sof jërëjëf kon ni ma ko déggee mel na ni woo nga mbokki donga yi ngir liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk waaye boo nga bokk yi nga xamante ne ñu ngi dégg kon defe naa ne bokk na ci ñun war a woo transporteur yi képp ku dégg sunu kàddoo te am oto yaakaar naa numéro yooyu nga xam di ngeen ci joxe mën na cee woote joxe otoom bu ca mënee boole gasoil baax na su mënee joxe poto otowaat insha allahu taala la ca war ca gasoil ak la ca war defe naa ca neexal chauffeur ba loolu lépp dañ ko def ndax lañ bëgg rek mooy sëñ El Hadji Mbacke damaa ma soxla am solo daa ma sa wax ne liggéeyub Serigne Touba day daa jëm giirub dund kon dara jëru cee yàkkamti li ci baax rek mooy lu noppi sont nag mooy ñun ñëpp nañ jàpp ne xaasa tax ñu jox lu sëriñ bi waaye nan jàpp ne tawfiix gi ñu war a am ci sëriñ Touba nga xam ne moom maanaam hudan wa ridan wa nuuran wa baraka ku nu gis xam ne mi ngi ci yow mi ngi ci ñun mooy ci Xelcom ji lañ ko war a amee mooy soo fa demee te wóor na ni ñaari keesi miskin nga yor nga jël benn ba jox sa borom dong loola nag mooy kon tey bu ma wóoree ni saab dal jekku naa sax dinaa fexe ba dal bee ca suuf fexe ba jekku su ma wóoree ni samay saako doy na te seeni saako doy dinaa fexe ba seeni saako jekk su ma xamee ne man xam naa transporteur boo xam ne man damaa àll fukki oto danaa fexe ba juróom yooyu su ma demee ma orienté ko ci ñeneen ñi ba nga xam ne benn oto du taxaw ndax oto beet jàpp naa ne war na cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu ëllëgee xott wa sax fu mu nekk nu xàmmee ko ndax bés bu ne damay wax ci samay waxta du ma ko tàyyi ni warax waneen Xelcom sax waras na koo ràññeek warax yii ne jamono mooy bu génnee ci warax yi war na ñoo xam ne warax wii Xelcom la nekk sakkanduma nag doomu aadama boo xam ne waajuram da koo jur yóbbu ko Xelcom waaye koo xam ne daa am tawfiix moom it xaas ci fas yéene dégg liggéeyu Serigne Saliou mu ne man de mosuma dem Xelcom waaye mu jël ñaqam joxe ci waaye mu jël alalam joxe ci waaye sax mu bàyyi yitteem yëpp nag dem ca liggéey bu tedd boobu nga xam ne mooy Xelcom comme yaakaar naa ne sama gars yi ñu ngi may signalé ne des ci waxtu yi xam naa bëriwul dama la jox rek yow it su ko defee nga indi sa mottali woote ci liggéey bu tedd bi ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo war a teew ndax defe naa ne damay wax man da saa su damay wax ni ku sa bopp kaw féete kaw say tànk féete suuf nga bokk ci irham jami al wara wala nga nangu cee bokk yaakaar naa ne ameel nga njukkeel Serigne Saliou ndax moom ba mu daan ñaan ci ñaanam yu mujj ya xam ngeen yaa maalikal mulki la wax yaa man jàllaan xawadin waaye yëmu ca daan na koo xam ñu daw yaram yooyee mooy su ma leen jiitoo muy kéemaane yàlla na ko suñu borom fayal moom Serigne Saliou liggéey baa ngi nii demagul fenn kon ndax Serigne Cheikh Saliou mi ngi fi te liggéey bi moom lañ ko wotal te jullit ñëpp ko bokk kon sëñ Moussa bisimilah. man li may gën a neexati ci wax ji rek sëñ Koso mooy ren Xelcom ji sëñ Mountakha mi nga xam ne fu ne sëñ Saliou dafaa jaar ak moom ren sëñ Mountakha Xelcom ji moo ko wooteel boppam sëñ Cheikh mu sëñ Saliou daa am kilifa waaye tey jii nii moo ñu ko jox waaye moom kilifaam mooy sëñ Mountakha sëñ Sidi sëñ Mountakha mooy kilifaam tey jii ki fi nekkal sëñ Touba nga xam ne tey jii bu ne woon def leen ñëpp maasandoo jëf te moo fi sëñ Touba tey kon ku ne xam ne yoon wi tarixatul mu bàyyi la njëkk a tudd muy yoonu toppante tey mu doon ba nekk muridullahi nañ nga xam ne yoon wa la doonoon toppante jugu fi sëñ Mountakha mi nga xam ne nag mooy yilif ñëpp tey kilifa yi ku naan ab murid la te bokk ci sifaatu saadixil murid li brisat arbaatu nasanto xaw faxtiraat asit ko mahabba ku bokk ca loola rek sëñ Mountakha sa kilifa nga nangu ko nga ñàkk koo nangu ku ne aslamtu nafsi fu mu mën a doone sëñ Mountakha sa kilifa sëñ Mountakha moomu nag moo wooteel boppam ren Xelcom ji kon loolu day yeneen tawfeex goo xam ne ndigal la ci biir ndigal yi ndigal li fi daan jaar tey jii ndigal li sëñ Tuubaa nga xam ne amul tànk ginnaaw tànk kanam la am tey sëñ Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg ti wér ci barkeb ilal Mountakha aw sil sororan waxat di man wa min nii taxabal xidmati wal toxasi man kon moom da nga xam ne suñu borom da koo nangu loolu ne waaye xilafaam gii ñu war a dem muy suñu Xelcom gu njëkk war nañoo santal sëñ Tuubaa ba xam ni ku ñàkk tawfeex du fa dem ndigalam lii ku am tawfeex nag da nga ca bokk man nag ci lay jaaree di woowaat sunu kilifa yi di leen wax ni mboolem loo xam ne nag ab yéene la ndax ku nekk da ngay bëgg noo liggéeyal sëñ Tuubaa Al Bichri TV nga xam ne day mbégum télé yëpp di mbégum murid yi maa ngi ñaan ci barke Mafatihul Bichri wala am ni wal janna fi salaati ala muqimu sanna mboolem koo xam ne am nga ci ab mébét ndax fu nekk koy seetaan man dañ may woowaaye États-Unis fu ne ci mbokki donga yi di ko teewlu
seen bis bi ngeen di def saa su ne dama koy bàyyi xel kon tey jii mboolem ñi ñuy bàyyi xel am yéen liggéey Serigne Touba am nañ ay jaaruwaay waruñu ci mbedd mi di laaj ndax sëñ bi dañoo jox jumtuwaay yu ko mat waaye am na murit yoo xam ne sori nañ te dañoo bëgg a barkeelu Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne nag mooy sunu trésorier ni ma ko mën a waxee ci tubaab sëñ Abdou Ndiaye wóolu ko teg ko fi ci sëñ Abdou Ndiaye mooy sunu jëwriñ fii ci Ndakaaru ku am lu mu bëgg a barkeeloo ci lu jëm ci lu fu mu jëm na nga woo sëñ Abdou Ndiaye Serigne Fallou Ndiaye ci 77 143 21 21 loolu moom mboolem koo xam ne bëgg ngaa tabbal sa addiya ci liggéey 77 141 21 21 21 21 loolu yomba la kon mu mel ni bu jàllee wàllum départ nag laay leeral ginnaaw départ kër Sëñ Tuubaa bi nga xam ni moo nekk fii ci Colobane ku fa ñëw di nga dugg doo fay benn dërëm boo nee ba xel ko mit wàllum lekk wàllum naan ñoo la fa féetee ndax Sëñ Saliou daan nañu wax naan ba ci xott yi ma leen jox ak dund bii ma leen jox ci daara ji yéen la waroon da ngeen waroon yelwaani waaye bëgg ngeen liggéey Sëñ Tuubaa tax ma neexalee leen ko kon ñun nag ci barkeem la ñuy neexalee ku bëgg a dem xel kom doo fay dërëm ñoo la yoral añ lekk naan ndékki bu jàllee bu dee départ kër Sëñ Tuubaa ga sëñ Maam Cheikh Samba fa ne kon ku dem kër Sëñ Tuubaa ga di nga départ bu dee ñun waa Touba France yi nga xam ni ñooy déparé ci rond point Case ba ku woo Serigne Souhaïbou Seck 77 679 92 37 77 679 92 37 Serigne Pape Souley Gueye mi nga xam ne moo jiital waa Touba Xelkom ci njiital sëñ Xaadim Seck ak waa Xadratu Rubooy bi nga xam ne ñooy déparé Pikine ku seet annonce bi na nga woote ci 77 913 63 87 sëriñ Pape Souley Gueye ku ko woo nekk ci diwaanu Pikine ak lu ko wër ak Géejawaay boo ko wooyee di nga dugg te doo fay benn dërëm 77 913 63 87 kon mu mel ne départ yaa ngi noonu ci Ndakaaru ak feneen fu waaye bëgg a dem rek boo wootee ci numéro yi noonu lay demee sëñ Koso ñu ngi lay sant di la gërëm lu bëree bëri jërëjëf xam naa kon dama lay jox rek nga jox indiwaale sa kàddu yi tàggoo insha allahu taala su ko defee ma jox sëñ Pape Souley mu tàggoo ndax daa mel ni waxtu wi xoj nanu waaye daal li nga xamante ne moom la ñuy woote mooy Xelkom luñ fay woote bàcc jëri te mooy bees ci ñenn ñi roñ gerte ak ngooñ yóbbu loola nag li koy def mooy ab radu fourchette find feer saaku waaye ak xottu ventilo mooy ventilo li koy wër noonu mel ni ak passoire it maanaam passoire it ña nga xam ne ñoo féete Mboora ak dëkk yooyu nga xam dañ ko daan defar ñoom it nañ ko defar fu oto yi nañu kar leen jox leen ko ñu barkeeloo ko loolu mënta ñàkk ñu ngi koy woote waaye am na koo xam ne amul yooyu yëpp ma wax amu ko xaalis la am na ko joxe ci numéro yi ñu woote am na koo xam ne am na xaalis am nay wata na boole xaalis ak i wata bu ko defee muy am sow mu am wàllum defe naa loolu mooy yëfi ren na gën naa neex ndax ki nga xamante ni moo ko woote yaakaar naa ni Xelkom joo xam ne xalifab Serigne Touba moo ci def la annonce wax ne na ca ñëpp dem barkeelu ji defe naa ne tawfiix la joo xam ne képp ku ca barkeelu ñaan gi ko Serigne Touba ñaanaloon moom lil muntaxa awsil bi xayri law mi bu saaratan taxludu kulli yow mi nawwir bi jaahil Moustapha mamari wa majlisi wa maskani wa birri bi àq wajgal karimi neex firi wa kullu ma alay anni kafiri yaakaar naa dana fekk si ñaan googu kon Pape Souley ma jox la rek nga indi li ngay mottalee te tàggoo insha allah taala xanaa di santaat Serigne Saliou bu baax tey bëggewaat waa Bichri TV tey bëggaat lool ci dalal bi ñu dalal di siyaarewaat di ñaaralaat Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké muy suñu yaakaar tey ëllëg mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di siyaare sëñ Abdou Ndiaye muy suñu jëwriñ sëñ Xaadim Bey gëm waaw di siyaare sama jëwriñ sëñ Xaadim Seck ak sëñ Xaadim Kan waaw di woote waat rek di woo ñëpp rek waaw ni mu ko Moussa Seck waxee waa lu Pikine ak Géejawaay ku fa bëgg dem rek boo ñu wooyu suñu numéro 913 63 87 incha allahu rabi dinañ la yóbbu ci kàttanu yàlla ba nga yegg ñu dalal la bu jeexee ñu indiwaat la waaw tey bëggaat lu lool di siyaare sëñ Xaadim Kan ak waa xadaratul boobu bépp di santat Serigne Saliou jërëjëf mbokk yi comme ni ma ko waxee rek defe naa ne ñoom ñaar ñi ñooy feeñ ci plateau bi muy Serigne Moussa ak Serigne Souley waaye Serigne Cheikh Mbacké Kane bëgg mburu moom it moo ànd ak ñoom te ku ne xam na ni yàgg nañ koo xam ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéeyub Serigne Saliou mu am ci taxawaay bu am solo kon defe naa noonu ñi nga xam ne ñoo féete goxi géeju waaye képp koo xam ne am na ci lu mu bëgg a yóbbante wala lu mu bëgg a yóbbu rawatina nag boulangerie yi fa nekk nañ defar mburu jox Serigne Cheikh bu yóbbaale ko Xelkom loolu dafay am solo maa ngi ci ndokkeel baax Serigne Assane Mbacké sama Serigne bu tedd boobu Serigne Cheikhouna Fall fële ca Louga ak Serigne Mor Lo nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ñoo daan jàngal Serigne Saliou Serigne Jiiri Lo bëgg ceeb ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ndokkeel ci Xelkom bii di ñaan ñu dem ak jàmm di ko jàmm waaye lépp rek am ci taw ñu am ci taw fi Serigne Touba kon ba tey Serigne Moussa dama la jox rek nga indi sa kàddu yi tàggoo ndeysaan waaw man de li may tàggoo ci Bichri TV gi man li may wax naan jëmmi Mafatihul Bichri moom wala jëmmi Bichri TV moom ku fi toog da ngaa wax di ree rek dugg ci mbégum mbég mi xoolal xasida gi man yuti'a rasula faqad ataala falihab dawaamal Bichri wal amni saa fadli xeetu plateau bi moom
kenn mosu ko dégg jëmmi Bichri TV moom mbégum sëñ Tuubaa moom ku fi toog da ngaa war di muñ rek ama sëñ Saliou daan na jekki-jekki muñ moo xam day gaaw loolu mooy dàq lem li sëñ bi leeral ci yéen bi naan bu musaana muñ kal barxi aw xabil xamaam ku toog di Bichri rek deel muñ di dugg ci barke loolu la ndax xam nañ ni génnul mbégum sëñ Tuubaa maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Saliou bég gi mu daan bég ba ñaanal ku fa musaana ñëw naan la maa ngi ñaan ci barkeb tawfiix xaali xinaa maa ngi ñaan ci barkeb raafaqatu fii xidmat yi tawfiix xaali xinaa almulhimil xayri mahal jëli wal alami yàlla na ko suñu borom sotti ci Bichri gii ñuy tawfiix xaali xinaa ba jàkkaaroog sëñ Tuubaa jébbal ko Bichri ñu béggee ba sartaakala ba jëna firdaws di ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi Cheikh Mamadou Muntaxa jërëjëf kontaan nañ loolu sëñ Koso loolu mooy liggéey Mafaatihul Bichri ñi ngi sant baax waaye may xamal téléspectateurs yëpp nag ni Mafaatihul Bichri moom teleb Serigne Saliou Mbacké teleb Serigne Saliou Mbacké loolu moom wéer na ñëpp moom ni Mafaatihul Bichri teleb Serigne Touba waaye teleb Serigne Saliou Mbacké ñu ngi ci profité waale bu baax a baax di ziar ak sant ak ndokkeel bu baax a baax kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa télé bi di sëñ Madiama xam ngeen ni moom Serigne Saliou lay dundee Serigne Saliou lay noyyee Serigne Saliou wooy léppam comme noonu nga ko waxee rek defe naa ni buñ nee Xelkom defe naa ni Mafaatihul Bichri moom day gàddu ay bagaasam dem ca liggéey bu tedd boobu nga xam ne mooy Xelkom ndax teleb Serigne Touba la waaye teleb Serigne Saliou Mbacké la ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax di ndokkeel soxna Bilo di ndokkeel mboolem gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo tax ñu mën ñoo gis te ñoom saa su ne dañu ne ci ginnaaw Serigne Mor Mbaye mi ngoog kon mi ngoog muy liggéey bu am solo boo xam ne dégg nga sëñ Cheikh sax wax na lu am solo nee na Serigne Madiama Mbaye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi far moo fay plateau bu am solo bi nga xam ne ci lañ nekk kon loolu mooy wane ne kon ñun liñ doon wax waxuñu ko rek ngir suñu teeg bakkan waaye moom da koo def ngir liggéeyal Serigne Touba jumtuwaay bi kon jumtuwaay liggéeyal Serigne Touba la benn gopp la boo xam ni dafa war a róoj ci biir Xelkom dafa war a róoj ci biir toolub lislaam dafa war a róoj ci biir toolub Serigne Touba te mooy Mafaatihul Bichri ñu ngi sant bu baax sama gars yi tey Cheikh gis naa ko mooy nekk ci fànn bi yëpp rek moo ne ca nekk ànd ak sëñ Mor ca régie ba waaye ne ca caméra ya soxna Khady moom it nekkal ma ci beneen caméra bi Serigne Pape Demba mi ngi ci waaye sëñ Ablaye Sow sama xarit sama copain sama xaw ma nu ma ko waxee di Serigne Malick moom it nekk ci caméra bi gis nga caméra yi ñoom ñëpp fi ne kenn ku ne da ciy fas ni comme Xelkom la ñuy waxtaane man dama ciy fas bu baax a baax ba bokk ci ñi nga xamante ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ci biir liggéey bi yàlla na suñu borom defal dégg ak topp la 21 la lu ñuy def bàcc ak jëri mooy bees roñ gerte ngooñ lu koy def ay rado fourchette saako firnde feer ak ay camion ku am camion diiriwu nag boo ko defee xam ne liggéeyal nga Sëñ Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ñaan koo xam ni kii daana la ñàkk aajo mujj na tey jii di la may si aajo koo xam ni kii daana la may nag aajo ñëpp a ngi mujj di ko may tey aajo ngir gis nga Ibra Faala ngi ñuy faale te xam ni kenn daw ko xëy di faale ak Ibra Faati mi le kenn dul fàtte te xam ni deesaana ko dox di fàtte ak Madu Ndumbe mi le kenn dul yàbbi te xam ni kenn daw ko seex bay yàbbi ak doomi Anta jile mel ne jant te xam ni kat mi ngi meloon ni bant Adama gi yaa ko defoonu sàll yal na ko yàlla dolli may gu sell Masamba Joobi ta ngi dee fi joobe te yaa ko may gu ko dee fi joobe te Ibra Saarit yaa ko fal may ko ngërëm ba képp nit di ko siyaara ko gërëm waroo mi may rekk nga am amoo ku bon gaa yi ma tudd ak yi ma tuddul yépp a gën ñi nga defar Mbàkke ma ne fu leen a lim ceew kayit ma ne fu leen a boole xam defar nga gaa yoo xam ni sax xamoo leen defar nga gaa yoo la xamit nga xam leen defar nga say bokk defar aw jaambur ba ñépp jag nga jàpp nag sa njaambur yaa tax Bawal ak i Kajoor ak njaambur di def yiw ku la sikkal dub jaambur ak cant war nan bu wér nun ñi la aw li munu war li mu a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikraa lil mu'miniin wattabi'uu maa unzila الأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة مفاتيح